Abdou Aziz moo doon turam, nekkoon koo xam ne ay waajuram dañoo ñàkkoon lool. mu teel a ñàkk waajuram bu góor dese woon ak yaayam. Abdou Aziz ñàkk bu ñu ñàkk métti na ko lool, ndax saa yu demee école di jàngi moromam yu bëri dañ koy ñaawal ndax yére yu xotte ko yu muy indi école ba. moom Abdou Aziz saa yu timis maasee dina dem ba si wetu tali bi di xool oto yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy romb ak kër yu rafet yi nga xam ne ñoo nekk si wetu tali bi. moom Abdou Aziz di wax naan yàlla bi nga xam ne moo bind ñi et pourtant moo ñu bind man ak sama yaay. sama papa feebar bu métti moo tax mu génn àdduna ndax amul woon benn yoon lu mu fajoo. tey jii ma ak sama yaay ñu ngi dund si souffrance, dund bu métti lool ba waral na saa yi ma demee école ba ñu may ñaawal ndax yëre yu tilim. yàlla boobu de man koy ñaan na ma may alal ju bëri lool ma teral sama yaay génne ko si dund bi muy dund nii, waaye man su may jàngi école moom na sol li nga xam ne lu baax lay doon. moom mi di Abdou Aziz saa yu ñëwee taxaw si wetu tali bi ba mu xaw a guddi lool mu dem ñibbi. moom Abdou Aziz su yeggee kër ga du yaayam ana reer bi ndax xam na ni amuñu lu ñuy jëndee reer benn yoon. day daal di ñëw rek tëdd nelaw, waaye su tëddee ba si kanam dina yeewu di xalaat tey wax naan dund bu métti gi nañ la war a continuer. sama yaay chaque jour dina dem jaayi lu mu am loolu la may jox ma paasee ko dem école ak li mu war a lekk si école ba, lu si des moom la ñuy añee. chaque guddi ñuy souffrance di def li nga xam ne moom la wolof di tuddee fonne du ñu reer benn yoon. waaye man bi nga xam ne maa di Abdou Aziz donte ne xale bu ndaw laa gëm naa ni sama jàng bi dinaa si réussir ba bis ñëw moom man see teral sama yaay, ndax méttit bi tar na lool te xam naa ni amul lenn lu ko neex si xolam bu fekkente ni mu ngi gis doomam sa guddi du reer benn yoon. Abdou Aziz di xalaat lii guddi gi yëpp saa yu yeewoo lii mooy ñëw si xelam, ana kañ laay tekki ngir mën a teral sama yaay ndax lii métti na lool. moom Abdou Aziz ba mu xëyee suba teel jël na saagam daal di génn kër gi ngir jubali école. waaye yoonu école bi mu ngi wax naan leer na ma ni balaa ma yegg dinaa tardé. beneen bu ma gën a métti saa yu ma yeggee si école ba sama morom bi nga xam ne ëppuñ ma doole benn yoon, amul lenn luñ ma gënee si diggante ak suñu borom, waaye daal lenn kese la leen yàlla jox tax na chaque jour ñu may ñaawal mooy ñàkk bi nga xam ne ñàkk nañ ko ba waral na may jàngee sama yëre tilim yii. pourtant yàlla bi nga xam ne moo dogal mag sama yaay ñu ñàkk ba aw ma yëre yu rafet comme ñoom, yàlla boobu moo dogal ñoom ñu am. pourtant yàlla deful ko ngir bañ mi, waaye deful leen ko ngir na ñoom dañoo gan. yàlla dafa xool lu ko neex mu def ko, mooy kii la bëgg mu am mu jox ko, waaye ñu am dañoo waroon di dimbale. man nag ñaan naa yàlla bis bu ma tekkee li may gën a bàyyi xel mooy wàllu social di dimbale waate, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu te pourtant fépp fu ñu dem seen ñàkk kooku dina tax duñ fa mën a réussir. man mi bu ma amul woon gëm-gëm ñaawal bi nga xam ne ñi ma koy ñaawal dina tax jàng mi chaque jour du ma si am li nga xam ne moo di résultat. te yàlla dogal na saa yi mu jëlul premier si compo maa ngi nii di jël deuxième. sama jàng bu alxuraan lépp lu ma weesu mokkal naa ko. suñu sëriñ mu ngi xamal ne bu fekkente ni góorgóorlu naa du mat ñaari atu yàlla ma tari alxuraan ndax maa ngi commencé sori lool. moom mii di Abdou Aziz mu ngi dox si yoonu école bi tey wax li si aw xelam gëm na ni daal ñi nga xam ne ñooy aji am yi te ñu nekk borom alal dañoo war a gëstu ñi nga xam ne dañoo ñàkk, ndax bëri na ñoo xam ne seen ñàkk googu mu ngi leen di bloqué su bëri lool di bloqué waale seen doom. papam ji nga xam ne génn na àdduna ndax feebar bu métti boo xam ne amuñ war luñ ko fajee waral na médecin yi négligé ko ba mu génn àdduna. waral na Abdou Aziz gëm ne bis dina ñëw képp ko xam ne feebar na wala mu am benn problème si wàllu social, moom mi di Abdou Aziz dina yëkkati si xaalis boppam daal di ko koy jox. ne suuti moom Abdou Aziz daal di yokk si école ba, waaye moom yëpp ñu ngi koy reetaan comme ni ko daan defee, waaye faalewul leen benn yoon. mu ngi sëgg si kayam tey jàng di nga xam ne moo di ay leçon am. waaye Abdou Aziz mu ngi wax si aw xelam ñii di ma reetaan nuñ ma ndax damaa bon, reetaan nuñ ma ndax damaa def lu ñaaw, reetaan nuñ ma ndax damaa def lenn loo xamante ni société bi d'accord ko benn yoon, waaye dañ may reetaan ngir ne ñoo ma ëpp àll. dañ may reetaan ngir ne yére yi nga xam ne moom lay sol di ñëw si biir école bi dafa tilim, ndax amuñu doole ngir saa su nekk may sol yére yoo xamante ni yére yu bees tàq la. lii rek moo waral ñu may reetaan. ak pourtant ñoom ñii wóorul leen ndax suñu màggee di leen tekki, wóorul leen ndax man sama màggee dinaa am, ndax seen papa yi am
ba tax ñu may reetaan man mii ëllëg mën naa nekk papa ñoom ñu nekk papa te xamuy ñun ñaar kan mu si am la moo tax ñu may reetaan. waaye bu xalaatee lii ba mu yàgg rek du xam ne man sax lu mën a am maa ngi sant yàlla naa continuer di jàng sama leçon ndax su ma toppee xalaat yi mën na ma yàggal si li nga xam ne moo di école bi te sama leçon yëpp dama kaa war a mokkal ngir ne ëllëg ma mën a nekk koo xam ne dinaa mën a jëriñ réew mi jëriñ samay waajur waaye jëriñ société bi. Abdou Aziz continuer di jàng ay leçon am day xalaat kaddu yi. waaye ñi nga xam ne ñoo toog si biir classe bi di ko reetaan suñ ko reetaanee ba si kanam dinañ waxtaan seen biir kenn si ñoom day wax naan xool ko ak tubóoyam bu xotteeku bi su ñëw école sax du sol yëre yu baax keneen ki naan ko yëre yu tilim yi mu sol nag man dama koy xool sax di bëgg a wàccu. ñoom ñëpp kàddu gu ñaaw bu nekk ñu ngi koy yëkkati di ko teg si kaw kii nga xam ne moo di Abdou Aziz. waaye ñi nga xamante ne ñoo toog di waxtaan am na si kenn koo xam ne day dem ba mi instant mu daal di yërëm Abdou Aziz leen wax ne nañu bàyyi ku ñuy reetaan ndax kii yàlla dogal ne amul. Abdou Aziz nekk fa si biir école bi ba jàng ba wàcc daal di jëlaat li nga xamante moo di ay bagaasam continuer jubali kër ga. ba mu yegsee fekk na yaayam daal di génn Abdou Aziz daal di toog si kër gi di yàgg lool daal di xam ne yaay ji xëy na mu dem lijjanti lu ñu lekk waaye du ma ko xaar benn yoon comme sama leçon yi tey dafa tar damay toog fii taal lampe bi continuer di jàng samay leçon ndax dafa nekk loo xamante ni lu ma war a mokkal la waaye waxuma la sax di ko këru ndax comme ëllëg dama ñaan yàlla nekk entrepreneur bu mag ibbi entreprise am xaalis bu bëri lool mën a dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk kon il faut que ma nangoo sonn tey ngir ëllëg su fekkente ni nangu maa sonn tey benn yoon amaana loolu mën na ma gàllankoor lenn si ëllëg kon faaw ma jàng samay leçon. Abdou Aziz di jàng su jàngee ba si kanam di bind li nga xam ne moom la bëgg a def ëllëg di wax naan bëgg naa koo xam ne su ma ko gisee mu feebar bu métti lool amul doole ngir mën a faj si hôpitaux yi ma daal di compat si sama xaalis ngir faj ko. bëgg naa su ma gisee xale boo xam ne jirim la te mu nekk koo xamante ni dafa ñàkk ay waajur amul ku ko soutenir ma jàppale ko si wàllu jàngam ak lépp lu jëm si wàllu dundam. bëgg naa bu fekkente ni am na lenn loo xamante ni doomu aadama soxla na ko jotul ko ndax amul xaalis man mi di Abdou Aziz ma def si sama kéemtulaay kàttan. bëgg naa ibbi entreprise bu mag jël ñoo xamante ne ay néew di doole leen jàng nañ ba am xam-xam waaye amuñu doole ibbi entreprise ma fay leen ay salaire yu baax ngir ñu liggéey si man. moom mi di Abdou Aziz su jàngee ba si kanam dina xool lenn si li nga xamante ni bokk na si ay bëgg-bëggam ngir na ëllëg dina ko def mu continuer di ko bind waaye bu bindee ba si kanam lépp loo xamante ni xalaat na ko rek dina ko fa dolliwaat gëm ne daal bis dina ñëw yàlla daal di koy jox doole jooju ngir mu mën kaa doxal. si diir bu gàtt yaay Abdou Aziz daal di ñëw li wax Abdou Aziz ne ko doon naa génn sax ngir xool lan laa mën a am ngir jaral la si reer ndax gis naa ni tey da ngaa guddee wàcc te xam naa ni xiif nga sonn nga lool waaye ba ma génnee aw ma lenn loo xamante ni am naa ko fa dem naa sa kër nijaay bi nga xam ne tey jii fekk naa ne ñu njoñ seen ginaar di lekk waaye ba ma demee di ko ñaan du ñu dépassé guddi gi daf may yóoxu toroxal ma daal di may dàq si biir. Abdou Aziz ne ko yaay mosoo maa tooñ nag waaye tey jii tooñ nga ma sama nijaay bi nga xam ne bis bi nga xam ne la sama papa feebar lool ordonnance bi 500 000 képp la woon te mu ngi nii di maye ay millions si àll bi bu fekkoonte ni yëkkati woon na 500 millions yi daa di faj sama papa amaana du génn àdduna tey yaa ngi nii nga toog ngir ne damaa xiif rek tax nga demaat fa di xaawi sa sutura et pourtant képp koo xamante ni daje naa ak moom du mën a xam ne reer naa wala reeruma te man maa ngi nii chaque jour maa ngi koy muñ yaay bul topp yërëm ma bay xaawi sa sutura si àdduna bi ndax wóor na li sama nijaay boo demee du ñu dimbali benn yoon def nga ko ay yoon mu lay toroxal kon bu fa mës a demati bu fekkente ni amoo keneen ku la dimbalee yow muñal rek te di ma ñaanal bis dina ñëw man mii sa doom lépp loo xam ne soxal nga ko man maay dëgg daat la koy jox. yaay ji ne ko Abdou Aziz dox nga dëgg danaa nekk koo xam ne yërë nga ma bëggoo kenn ku gis li nga xamante ni moom moo di sama métit waaye man mii di sa yaay ak lépp lu mën a métti sama kaw bu fekkente ni maa ngi am loo xam ne dina neex ci sa kaw rek man sama métit day daal di réer xanaa xamoo ne yaay mën na feebar lool am lu ko métti lool waaye ay doomam bu ñu dund mbégte dina wàññi li nga xamante ni moo di métitam ñàkk bi ñàkk lenn kese la ma méttee mooy lu ma amul lu ma lay jox ngir rek nga mën a sagu ci say kanamu nawle waaye bu fekkoonte ni am naa ko
yàlla xam na ko dinaa la ko jox. Abdou Aziz ne ko yaay wax nga dëgg dafa nekk loo xamante ni yéene nga ma ko te pourtant yaay bu nekk lii lay yéene doomam waaye doom ji nekk war naa nekk koo xamante ni day yéene waajuram. moom Abdou Aziz continué di waxtaan ak yaayam ba mu yàgg lool yaay ji ne ko nañu dem tëddi. Abdou Aziz daal di dem tëddi yaay ji dem tëddi ba ñu xëyaat suba teel ki di Abdou Aziz daal di jëlaat saagam ngir jubali école. ginnaaw bi nga xam ne moom mii di Abdou Aziz yegsi na si école bi di jàng ay leçon am moromam yi ko daan reetaan continué di ko reetaan waaye Abdou Aziz faalewul leen benn yoon moo ngi sëgg si kayam di jàng ay leçon am ngir rek gëm ne bis dina ñëw mu daal di si am ay résultats mën a changé dundam ak dundu waajuram ak mboolem ki nga xam ne bëgg na koo dimbale. Abdou Aziz li mu toog di jàng yëpp moromam yi ñu ngi continué di wax naan xoolal tey yére bu muy indi sax moo gën a ñaaw bu démb bi xoolal yére bi di mu xotteekoo yére baa ngi tilim nuq mu indi ko si biir école bi xanaa kii du rus sax. waaye ñoom ñëpp képp ku nekk si ñoom ñu ngi xalaat wax bu ñaaw bu nekk di ko teg si daram waaye moom bii di Abdou Aziz gëm na daal bis dina ñëw métit bi yëpp changé waral na tontu leen benn yoon saa yu ñu koy tooñ ba mu dégg seeni kàddu mu ngi tontu si aw xelam di wax naan ñii dañoo xamul waaye bis dina ñëw yàlla boobu nga xamante ni moo leen jox liñ may xeebee yàlla mën na maa jox lu ko raw. Abdou Aziz musul découragé benn yoon si dundam gëm na ni daal bis dina ñëw mu changé dundam ak dundu waajuram. moom Abdou Aziz ba mu wàccee école jëraat saagam jubali seen yoonu kër waaye yoon bi yëpp mu ngi xalaat naan sama yaay de leer na ma ni tey jii dina demaat sama kër tontoo ngir ne tey amuñu añ ndax ba may ñëw 300 yu mu desee woon moom la ma jox na ma ndékkee ko nga dem jàngi école maa ngi nii yenn naa école te amuñu ma lenn lu ma añee wóor na ma ni dina demaat sama kër nijaay bañ toroxal ko fa. waaye moom mii nga xamante moom moo di Abdou Aziz ba mu yegsee si biir kër gi dafa laaj yaayam ne ko xanaa tey jii dangaa demoon sama kër nijaay yaay ji ne ko kër gi de génne ma fi benn yoon lu dul rek sama taabul bee nga xam ne fa laay nekk di jaay sama gerte yeeg yu ni mel waaye tey jii de jaay mi daa doxul 300 yu ma xëyee woon moom laa la jox man mi sax ndékk jaaruma si ba añ si boppam sax jaaruma si. Abdou Aziz ne ko yaay lii bis ni ki tey bëgg naa day dakk ndax mënuma di continuer sama jàng saa yu ma ñëwee gis la ngay dund coono boo xamante ni mënuma kaa dindi benn yoon lenn mooy am comme français bi am na lu ma si jot a xam damay arrêté wuti liggéey lépp lu ma am dimbali la ko si biir kër gi. yaay ji ne ko déedéet Abdou Aziz bul dagg sa jàng bi ëllëg mën nga si am bac am fi yeneen diplôme yoo xam ne dina tax entreprise yu mag yi jël la ngir nga mën a liggéey. Abdou Aziz ne ko déedéet yaay damay arrêté sama jàng école même bu dee sax damay dem fobeere ji dinaa wër si koñ bi su ma amee fa fobeere lañ ma mën a fay ma mën kaa indi si kër gi. Abdou Aziz daal di arrêté jàng école wax yaayam ne ko bis ci ki tey arrêté naa jàng école ndax jàng bi dëgg la am na lu ma mën a dimbalee ëllëg waaye sa ñaan moo ëpp importance man te bëgguma li ma dal sama papa dal ma si yow. Abdou Aziz daal di génn kër gi si guddi gi ne day dem wuti liggéey. moom yaayu Abdou Aziz toog na lu yàgg lool Abdou Aziz ñëwul moom nag mer bi nga xam ne jàpp na ko ak xiif gi métti gi nga xamante ni dal na ko waral na mu daanu waaye biiram bi di métti dënd bi métti mu daal di jéem a jug nànk dugg si néeg ba tëdd ngir Abdou Aziz bu ñëwee bu mu xam ne yaayam am na dara lu koy métti. waaye si jamono boobu moom mii di Abdou Aziz ba mu génnee dajee na ak nijaayam si mbedd bi nijaayam ne ko Abdou Aziz guddi na lool ana la ngay war si guddi gi. Abdou Aziz ne ko dama gis ne sama yaay mu ngi dund souffrance bu métti lool gisul kenn ku ko dimbale léegi sax dinañ toog duñu am sax luñ réeree mu nekk loo xamante ni métti na lool waaye dama fas yéene wut liggéey ngir rek wut li ma jàppale sama yaay lii rek tax ma génn kër gi. nijaayam ne ko tey reer nga Abdou Aziz ne ko déedéet mu ne ko kaay ñi ànd kër ga. Abdou Aziz ne ko doy na ndax sama yaay dafa nekk koo xamante ni ku am dignité la bëggul kenn ku koy dimbale di yàq aw deram wala sax nga koy tuutal man sama jëm bopp yoon boobu laa fas yéene jël ndax bu fekkonte ni seen ndimbal ñëwoon na kër ga amaana sama papa du génnee àdduna si li nga xamante ni moom moo di ordonnance boo xamante ni si 500 000 francs la woon te pourtant bisu dëjëm indi nga fa nag boo xamante ni ëpp na 1 million ak mboolem ni nga fay indiwoon si wàllu lekk
comme daa mel ni yow da nga soxla ñuy dee nga doon ñu dimbale waaye soxla woo ngay dund nga ñuy dimbale. nijaay bi ne ko déedéet sa papa ba mu feebaree def naa lépp lu ma man dafa fekk rek yàlla rek moo ñëw ak mbiru boppam waaye jugal ñu dem kër ga man dinaa def sama kéemtalaay kàttan ngir dimbali leen. ba ñu yeggee ci biir kër ga nijaay bi daal di koy jox kilo ceeb ak xaalis ne ko lii de kilo ceeb la boo leen demee mën ngeen ci togg soom bi ngeen reer si waaye itam xaalis bi mën ngeen ci jënd soow wala meew. livre yi nag dafa nekk livre yoo xamante ni sama doom ji ba mu génnee classe bu mu doon jàngee livre yu mu passé moo nekk nii bu fekkee soxla nga ko nga daal di koy yóbbu kër ga. Abdou Aziz ne ko nijaay tey ngaa bàyyi rek ma bañ a yóbbu lii daal di ñibbi kër ga ak xiif gi. nijaay mi ne ko déedéet képp koo xamante ni jox na la ndékki bu la diggee reer wala añ war nga koo gëm lii ma la jox juste rek dafa nekk loo xam ne dafa urgent te xiif men waaye suba dinaa doxantu kër ga. Abdou Aziz ne ko lii mënuma ko yóbbul sama yaay benn yoon ndax yow li ñu yéene mooy ñuy réere sombe et pourtant bërki dem rek sama yaay ba mu ñëw si kër gi day naa fekkoon ngeen réere ginaar te da nga ko dàq si kër gi ndax da nga kaa toroxal mu génn bàyyi la fi kon lii jarul ma ko yóbbu kër ga benn yoon. nijaayam ne ko déedéet Abdou Aziz bul waxee noonu sa yaay dafa am na ñu waxee déggoowuñu rek lii rek a tax mu génn dem kër waaye jugal sax mag yow ñu ànd. Abdou Aziz ànd ak nijaayam ba yegg si seen biir kër. moom mi nga xamante ni moom moo di nijaayu Abdou Aziz boobu àndee ak Abdou Aziz ba yegg si biir kër gi yaayu Abdou Aziz bu xuloo moom xuloo bu métti lool nekk yow mii de su fekkoon te ni gor nga kër gii doo fi mën a teg sa tànk bërki démboo njaay rek laa ñëw sa kër fekk leen ngeen defar ay ginaar yu neex di ko reeree ma ñaan la ni ñu togg reer da nga ma toroxal wax ma wax ju ñaaw ba ma génn bàyyi la fa. benn bi si topp mooy kii di Abdou Aziz gis nga papam feebaram bu métti bi nga xam ne si la jaaree génn àdduna ordonnance bi nga xamante ni moom lañ ko laajoon mu ngi toll si 500 000 francs dem naa sax ba toll foo xam ne newoon naa la boo paree sax mën naa la teele kër gi ngir nga faj ko bu fekkente ne amuma li ma la fajee nga daal di jël kër gi nga bañ lànk tëdd si suuf yaa ngi nii di maye ay millions si biti fépp foo taxaw ñuy wax ne nit ku baax nga soo baaxoon doo seetaan sa rakk bi nga bokkoon ndey ak baay jëkkëram di génn àdduna si li nga xamante ni moom moo di ordonnance 500 000 francs te ngay maye ay millions si biti lii nga xam ne moom nga jox Abdou Aziz day wane ni yéene woo ñi benn yoon leer na ma ni li ngeen réeree tey amaana moo dàq sax li ngeen réeree démb waaye yaa ngi nii jox ko li nga xam ne moo di kilo suukar naan ko dañuy togg sombi bu fekkente ni sombi nga ñu yéene jëlal sa sombi ngeen dem sombi ko waaye ñun dinañ des ak suñu dignité te yow bu duggal sama kër benn yoon. moom yaayu Abdou Aziz continué di xuloo ak nijaayu Abdou Aziz bi ba tension bi daal di koy daaneel si noonu kii nga xamante ni moom moo di nijaayu Abdou Aziz daal di daw génn kër gi waaye Abdou Aziz fekk na yaayam mu daanu mu jëm ko jàppale ba mu delluwaat ci biir néeg bi ne ko yaay lan moo lay métti ba tax nga jékki-jékki daaru yaay ji ne ko du dara sama xol bi rek moo tànk. Abdou Aziz tiib yaay ji di ko wax ne ko yaay bu fekkee dafa am lu lay métti wax ma ko ndax état bi ma la gis nii daa mel ni sa yaram neexul. yaay ji ne ko maa ngi am tane bu baax a baax amul lenn loo xamante ni dal na ma demal nga tëdd nga dalal sa xel te nga xam ne sonn rek moo ma jàpp ak xol bu tàng waaye amul lenn loo xam ne jàpp na ma. Abdou Aziz gis ne yaay ji daal am na lu koy nëbbu ndax jàpp na ni yaay ji dafa feebar waaye ànd ak loolu lépp mu gëb li ko yaay ji wax mu daal di dem tëdd. moom Abdou Aziz bu mu xëyee suba teel daal di ne taxaw si buntu kër gi di wax naan maa ngi nii fas yéene ngir dem wuti liggéey ndax tax que aw ma liggéey ngir di wàccaaleeg xaalis sama yaay dina continuer di dund souffrance bi man képp la am si doom bu góor amul beneen doom boo xamante ni tey jii mu ngi koy tëgg man nag maay ki nga xamante ni maa ko war a dimbale waaye dinaa dem bu fekkente ni wut naa liggéey bu ma mën a dajal moom laay liggéey. Abdou Aziz di wër kër bu mu gis rek daal di fëgg dugg na leen damay wut liggéey bu fi mënta am rek da ngeen mën ma fay weer bi dee rek man pare naa pour liggéey ko. Abdou Aziz wër na ba dajal benn kër ñi daal di koy jël naka bu fekkente ni mën nga def fa weere ak raxasuus ñi daal di koy jox sag weer bi dee ñi daal di lay fay. Abdou Aziz waxtaan ak ñoom ba d'accord ñu wax ne ko weer bu nekk mën nañ la fay 60 000 francs te saa yooyu ñëw ñoo la jox passe à l'ail ak retour. Abdou Aziz ne leen garaaw d'accord naa soo leen bëggee sax ma commencé tey. moom Abdou Aziz di liggéey ànd ak cawarte lool waaye borom kër gi mu ngay xool xam ne liggéey bii nga xamante ni moo def fa beere réew mi di Sénégal góor yu bëree bëri nanguñ ko liggéey ndax li liggéey la boo xam ne ñu ko gën a miinee si jigéen góor gi ana la moo waral mu gëm ne daal fa weere bi war na ko mën a liggéey te mu ànd ak si sawarte te amul benn complexe si biir kër gi borom kër gi di ko bàyyi xel ay yore weer ay bisi bis
waaye Abdou Aziz saa yu ñëwee gën a sawar si liggéey bi. benn bis borom kër gi daal di koy woo ne ko yow mii nga xam ne yaa di liggéey si kër gi gis naa la nga ànd ak cawarte bu jéggi dayoo lool. beneen bi nga xamante ne am na ci man gis naa ne fa weere bii ngay def góor yu bëri nanguñ koo liggéey ndax liggéey la boo xam ne dañ ko féetale jigéen ñi. Abdou Aziz ne ko képp koo xamante ni amoo solution foo nga jéem a wut benn mbir ngir nga trouver ko sa solution. waaye ñu ne ko loo bëgg a wax foofu mu ne ko sama papa dafa teel a génn àdduna li waral ma arrêté sama jàng mooy sama yaay dafa nekk koo xam ne gerte caaf lay jaay ak yu ni mel daanaka loolu bu xëyee jox ma si lu ma passé dem école ak lu ma ndékkee lu siy des dootul bëri léeg-léeg di leen añ léeg-léeg du ñu añ dem na ba benn instant guddi gi lu ñuy reeree lu ëpp duñ ko am dem na dem ci ki nga xamante ni moo di sama nijaay boobu nangu ñëw dimbale benn yoon te saa su nekk ñu toroxal ko loolu moo waral sama xol neexul benn yoon moo tax may liggéey ndax li nga xamante ni moom laa fi jot a liggéeyaale mu toll si 7 mois maa ngi ko si dimbale te man itam maa ngi siy xalaat ngir sama ëllëg. Abdou Aziz continué di waxtaan ak borom kër gi jékki-jékki borom kër gi ne ko à part liggéey fobeere bi ana la moo gën a nekk si sa xel. Abdou Aziz ne ko li nga xam ne moo nekk sama xel bëri na waaye si li ma bëgg a jëkk commencé mooy di jaay loo xam ne dinaa si mën a am bénéfice di si dimbali sama yaay waaye itam di def li nga xamante ni moom moo di denc ngir ëllëg ma mën a investir ndax bëgg naa ëllëg ma am entreprise bu mag jël ay emplois yu bëri waaye itam may def wàllu social ndax gis naa ne sama papa si lu mu génnee àdduna mooy feebar bu métti loolu boo xam ne 500 000 francs moo ko waroon a fayal li nga xam ne moom moo di ordonnance am ak lépp lu jëm si wàllu en charge am waaye amuñu ko woon. sama nijaay bi nag nekk na koo xam ne ko am xaalis bu bëri lool la ndax du ñàkk di ko dégg si dëkk bi muy maye ay millions yu bëri lool waaye man mii di jarbaatam sama papa ordonnance 500 000 moo tax mu génn àdduna. bërëm kër gi ne ko man de damay jaay lépp lu jëm si wàllu ay bagages électronique lu jëm si wàllu chargeur ak yu ne mel ak ay téléphone pare naa pour jox la ngay amila lépp lu am sa bénéfice yaa ko moom nga ñëw di verser boo demee ba gën a comprendre nag dinaa la dimbalee ngir nga mën a am place ngir rek nga continuer sa wàllu jaay. Abdou Aziz daal di d'accord saa yu xëyee dem si place bi borom place bi daal di koy jox ay bagages mu génn di wër njaay mi daal di dox loolu Abdou Aziz di dajale di dimbali yaayam waaye lépp loo xam ne yaayam bëgg na ko moom Abdou Aziz dina ko defal. benn bis Abdou Aziz daal di wàcc ñëw fekk yaayam feebaram bi ko daane loon te validation bi daal di koy daane laat Abdou Aziz di waxtaan ak yaayam ne ko yaay ana la moo dee métti yaay ñu ne ko dara méttiwu ma damaa sonn rek bàyyil soo ma gisee ma tëdd nga ñëw di jaaxle di yaakaar ne daa am lu ma dal. Abdou Aziz daal di génn xelam dalul benn yoon mu daal di woo benn médecin ne ko sama yaay de dama gis ne dafa tëdd nangul maa wax dara da koy métti waaye man ni ma ko xoolee xam naa ni nekkul si li nga xamante ni moom moo di si wér gu yaram. moom Abdou Aziz ba mu waxtaanee ak médecin bi ba xamal ko ni yaayam dafa gis ne dafa feebar waaye nangul koo wax li nga xamante ni moom mooy li koy métti benn yoon. Abdou Aziz wax médecin bi ne ko su ma la waxee dëgg nag ñin nag amuñu alal bu fekkente ni dafa laaj nga ñëw si kër gi da nga mën a ñëw loo ma laaj bu fekkee yor naa ko dinaa la ko fay. médecin bi ne ko garaawul maa ngi koy jaar léegi lépp lu war si moom dinaa ko def ana garab bi nga xam ne war nga ko jënd rek nga jënd ko. Abdou Aziz daal di woo médecin bi ñëw xool ko ne ko nag wax dëgg yàlla sa yaay ji état bu mu toll nii faaw rek mu dem hôpital ñu def ko li nga xamante ni moom moo di topp wàllu wérgu yaram ndax bu ñu gisee tension bi ba mu wàccee ba léegi daanaka sori na lool waaye nekk la loo xamante ni dafa laaj taxaw bu am doole ngir rek ñu mën koo faj mu am wérgu yaram. Abdou Aziz ànd ak ñoom ba ñu demee hôpital médecin yi daal di taxaw ki nga xamante moom moo di yaayu Abdou Aziz waaye bañ ko xoolee bu baax a baax gis nañ ni kii lu des mu génn àdduna bëreetul ci lañ ñëw wax Abdou Aziz ne ko jaratul ngay sonn ndax sa yaay ji fu mu toll nii c'est fini jeex na feebaram bi da ko yàgg soxaale amaana nag dafa amuloon lu mu fajoo wala mu bañ laa sonal waaye feebar bi moom mënu see jugaat di dox soxlam. Abdou Aziz wax médecin yi ne leen bu fekkee dafa laaj xaalis wax leen ma lu mu toll ma def ko si ngir sama yaay ji mën a tenewaat. médecin yi ne ko sa yaay ji de fu mu toll ñi lépp loo xam ne xam nañ ko lépp loo xam ne mën nañ ko def nañ ko
waaye mënuñ tax mu jugaat benn yoon. instant bi moom c'est fini, gëmal ni daal sa yaay ji day génn àdduna. Abdou Aziz daal di yóoxu si biir hôpital bi mu woo sama papa ca dem na ngir rek ñàkk luñ ko fajawoon. tey jii sama yaay feebar na di ma nëbbu feebaram et pourtant am naa lu ma ko fayee ngir rek ñu faj ko, waaye nangul ma ko wax benn yoon ngir dama yaram xaalis bu ma yërëmee ngir bañ mu jeex. tey jii moo tax feebaram dana ba attaqué wàllu wér-gu-yaramam ba nga xamante ni moo ngi ni génn àdduna. ay man Abdou Aziz fan laa jëm, sama àdduna yàqu na. Abdou Aziz daal di génn hôpital bi daw di yuuxu di jooy si mbedd yi ba ñu bëri jàpp ne kii de Abdou Aziz dina xëy rek def. moom Abdou Aziz ginnaaw bi nga xam ne daw na génn si hôpital bi dem na ba benn instant asamaan si di taw. Abdou Aziz tawte na taxaw si taw bi ba xelam daal di dellu si. Abdou Aziz di wax naan sama yaay ji nga xam ne génn na àdduna naa dem ñi taxaw ko yóbbu ko ngir dugal ko si biir suuf. du ma jug mukk di ko ñaanal ndax yaay ju baax la ku am dignité la ku mës a bëgg doomam la. waaye man mi nga xamante ni maa di Abdou Aziz bëgg-bëgg bi nga xam ne amoon naa ko dinaa continuer di def sama kéemtalaay kàttan ngir yeggali ko. Abdou Aziz continuer lépp loo xamante ni mu ko doon jaay ak mboolem li nga xam ne doon na ko liggéey ngir rek fas yéene tekki waaye dimbale mboolem néeru doole yi nga xam ne dañuy ñàkk lu ñuy fajoo wala sax ñi ñàkk lu ñuy fayalee seen doom ñi jàng. ci gàttal daal Abdou Aziz gëm na ni bis dina ñëw mu doon koo xam ne ko am millions yu bëri la te di def wàllu social. si diiru at yu bëri lool moom Abdou Aziz daal di ibbi entreprise bu mag di liggéey si lépp loo xam ne jëm na si wàllu bâtiment waaye nekk koo xam ne entrepreneur bu mag la di fay ay nit ngir ñi koy liggéeyal ay sàncam muy gagné ay millions yu bëri lool. léeg-léeg sax su ñëwee si yenn sànce yi ngir xool ba xam liggéeykat yi ñu ngi liggéey dina gis ne ay xale yu bëri dinañ ñëw di ko ñaan li nga xamante ne moo jëm si wàllu dépasse waaye Abdou Aziz dina jox mboolem ki nga xam ne ñëw na moo xam sa yaay ñëw na moo xam dalaa yónni waaye daal soo ñëwee rek loo ko mënti laaj si xaalis moom mi di Abdou Aziz dina yëkkati jox la ko. Abdou Aziz di dund loolu di def wàllu ndimbal képp koo xam ne diis nga ko sa soxla mu dimbale la, képp koo xamante ni yónnee nga ko sa lettre di ko ñaan xaalis mu may la, képp koo xam ne feebar nga di ko ñaan di jëm si wàllu ordonnance moom Abdou Aziz dina la dimbale. bis ñëw na Abdou Aziz taxaw di xalaat papam ak yaayam génn leen àdduna. bis ñëw na moom mii di Abdou Aziz am xaalis bu bëri lool di si teral ñi nga xamante ni ay jàmbur leen te mënu see teral ay waajuram mu nekk du ko métti lool. di wax naan yàlla na yàlla yërëm sama papa ak sama yaay ndax nekk nañ ñoo xamante ni ñu ma dimbale leen si sama wàllu avenir. tey jii de tekk naa lool waaye mënu ma leen a teral benn yoon ndax dugg leen si biir suuf. du ma jug si di leen ñaanal waaye man mii Abdou Aziz dinaa def sama kéemtalaay kàttan si wàllu ndimbal ndax doom yu bëri li ma dal ni sama diggante ak samay waajur mu bañ naa dal. histoire bu bëri njëriñ lool te daw yaram lool Abdou Aziz doon ko dund ay waajuram waaye nag mboolem ki nga xamante ne am nga koo tane ngal la na nga ko dimbale te yàlla tax. bul tane sa mbokk mu nekk si feebar bu métti lool nangoo ko faj bàyyi ba mu génn àdduna ngay jënd ay nag yu seer lool. bu leen fàtte nag di abonné si chaîne bii di la maison de l'histoire ngir saa su nekk ngeen mën a jot histoire yi fi bàyyi ko. jërë ngeen jëf.